abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata fukki fan ci safarul xayr muy weeru diggi gàmmu di ñaareelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróomi fan ci weeru ut ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. fukki fan ci weeru diggi gàmmu dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci talaata ji rafetul. ñaanu bis bi: yow yàlla na nga beesal ngëm yàlla ci sama xol. allahumma jaddidil imaana fi qalbi. allahumma jaddidil imaana fi qalbi. xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kersa du indi lu dul aw yiw. xadiis bi dëppoo nañu ci. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: alxayaau laa yati illa bi xayr. muttafaqun alayhi. waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h38 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett. tisbaar 13h40 benn waxtu bu tegal ñeent fukki simili. takkusaan 16h40 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili. timis 19h35 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom. gee 20h46 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn. loolu mooy waxtu julli ji ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h53 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñett. di so 19h31 juróom ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi.